te nga saafoon teg say fans ñu gis la dañu la woon selaw waaye bu ñu gisee Yaakaar ba ici hein. Ouais. Mais bon voyage. Akan Diallo ici hein. Mais je suis là avec deux amis. Ah, ouais, deux amis xam nga lu ma leen wax rek ñun ay artistes rek nekk tey fête de la musique la. waaw dañuy ñëw ñoom xam nga ànd ak ñoom voyager ci terre bi et c'est un plaisir. C'est un grand plaisir. Je suis là avec Ablaye Diop et Isma. Isma borom baax la Ablaye borom baax la ah wala boog noonu la demee ah waaw muy noonu.